20 heures di juróom-ñetti waxtu ci guddi toftal na fukki simili asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs ak auditrices yu Mouhalim info ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar tey jii di gaaw fukki fan ak benn ci weeru Korité ak ñaar fukki fan ci weeru avril ñu yegg leen ci ay xabaar ñeel diggante Israël ak Hamas wala boog sax ñu ne xabaar yu ñeel Moyen-Orient rawatina Israël mi nga xam ne dafaa nekk rek daal di lëmbe di def lu ko neex laata loolu ñu wax leen ne ba tey ku bëgg a dugg ci groupe Mouhalim info yi ci numéro bi ngay jaar 78 304 58 99 78 304 58 99 xabaar yooyu kon nañ koy tàmbale auditeurs yi Mouhalim info ci bakkan yi nga xam ne ñu ngay wéy di rot ca bande de Gaza Israël day ñaawteef def ca bande de Gaza moom day mel ne daal moom jégg na dayoo maa ngi gis léegi sax ci benn vidéo boo xam ne daal ñoom foofee la ñuy fay def dañ koy boole daanaka ñàkk kersa gu doy waar léeg-léeg di jëfandikoo seen ay téléphone di wane ñaawteef yi ñuy def askanu bande de Gaza mel ne daal ko koy savouré jàpp leen buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñooy wàllum wér-gu-yaram gi foofee ca réewum ca bande de Gaza bokk muy ministre de la santé bande de Gaza xam le waat nañu ne kon lim bi fi mu ne yokkuwaat na ña faatu foofee actuellement toll na ci plus de 34 049 personnes ñoo faatu ca bande de Gaza bi ngay tàmbaleeg léegi ndax li koy yóbbule foofu mooy tey jii kon jàpp leen am na toll ci fanweer ak juróom-ñaar yu ñu faat ak juróom benn fukk ak juróom-ñett yoo am ay gaañu-gaañu yu yees loolu kon daal dina yóbbu lim bi ci kon 34 049 personnes fanweeri junni ak ñeenti toftal ñeent fukk ak juróom loo ñoo faatu ca bande de Gaza auditeurs yi Mouhalim info Israël ñoo leen faat 76 901 presque 72 000 lépp juróom-ñaar fukki junni ak juróom benn yu toftal juróom-ñeenti téeméer ak benn mooy ñi am ay gaañu-gaañu foofu ca bande de Gaza te fu ñu fajoo daanaka amuñu ko Israël day wéy di bombardé barab fajukaay ak yu ni mel tey jii itam foofu ca bande de Gaza auditeurs yi Mouhalim info Israël ci boobu ñoo xam le ne faat nañ fa lu toll ci fukki nit faat nañu fukki doomi réew Palestine ci benn cas bu ñuy wax Nourou Shams benn cas de réfugié bu ñuy wax cas rek lañ wax nag benn cas bu ñuy wax Nourou Shams Israël nag nee ñu ñooñee tax ñu faat leen mooy ay terroriste lañ am na sax ñoo xam itam am nañ ci ay gaañu-gaañu xeex daal lañ def ak ñoom jàmmaarloo yu tar buñ sukkandiku kon ki yor kaddu armée bu réew Israël daal nee na kon faat nañu kon ci ñoom fukk ndax nee na ñooñu daal nee ngi ñooñu ay terroriste lañ waaye ñoom itam tey jii itam tar na ki ñoom ndax itam toll ci juróom-ñeent ki seen ay soldats itam am nañu ay gaañu-gaañu ginnaaw bi nga xam ne dafa am opération bi ñu amal ñoom waa Israël benn ci benn opération militaire bu ñuy amal ca fa ñuy wax Tul Karam wala boog Tul Karam daal benn barab la bu ñu amal opération ñoom Israël dañ foon amal bokk opération ñoom armée israélienne waaye daal métti na ki ñoom ndax juróom-ñeent ki seen ay soldats am nañu fa ay gaañu-gaañu loolu yëpp di firndeel ne Israël daal ñaawteef yi mu def foofee ca bande de Gaza ma ngi wéy di doy waar rek tey nag jàpp leen ne attaqué barrage bu Rafah donte tàmbalee guñu ko officiellement waaye ñu ngi koy attaqué ndànk-ndànk ñu ngi koy attaqué de ndànk-ndànk lañ koy def tàmbalee guñu ko officiellement ñu xam waaye daal daa mel ne ña ngi koy def ndax am na ay warab yu ñu fa tàmbalee def yu ñu fa tàmbalee attaqué foofee ca barrage bu Rafah auditeurs yi Mouhalim info wala boog ca Rafah rek ci gàttal Ismaïl Haniyeh moom mooy ki jiite bureau politique bu Hamas moom la ñuy faatoon ñett doomu ndeysaan fan yi ak ay sëtam ca bande de Gaza dem na ci réewum Turquie Recep Tayyip Erdogan dalal ko ñu waxtaane nag lu war a ñeel wala bokk lu ñeel wàllum tolluwaay fële ca bande de Gaza lu ëpp ñaari waxtu kon waxtaane nañ ko benn délégation kon la àndal jóge ca Qatar ndax moom mii kat ma nga daw làqu ca Qatar ndax Israël dañoo bokk ci ñi muy tëru waxtaan woowee nag daal waxtaan wu yàgg la ki nga xam ne nag moo di ki nga xam ne moo di Recep Tayyip Erdogan daal nee na moom lii nga xam ne moom la Israël def fee ca bande de Gaza mu yàgg wala mu teel a ci yam faw lii moom yoon dana ko lijjanti Israël ñaawte def ci bande de Gaza moom mënta nii la noonu faw insisté bi mu teg waa Palestine moom bis dina ñëw des na rëq ndigam ci lii mu def ndax lii moom mënta nee na noonu ndax li mu def li ñuy fa def dafa jéggi dayoo ba tey ci auditeurs yi Mouhalim info visite boobu nag Ismaïl Haniyeh di amal fële ca réewum Turquie ngir gisee ki nga xam ne moo di Tayyip Erdogan loolu moo waral jën ji dañ ko alam jokkante bi ci réew bu réewum Israël kon di ko naqar daal wax ne daal yéen ñii day gàcce du leen rey ay terroriste ay def kati ñaawteef ngeen di dalal ci seen am réew loolu la daal lay ñaawlu kon ba wax mu ne yéen waa Turquie day gàcce du leen rey wala boog Erdogan daje gi mu daje ak Ismaïl Haniyeh daal day wane ne kon yéen kilifay Turquie yi gàcce du leen rey loolu yi moo wax itam naataangoom biir wàllum jokkante bi ci réew bu réewum Turquie daal da koy tontu mooy itam ne daal rus kay gàcce kay bu dee rey kenn yéen la war a doon yéen ñiy jàpp lu toll ki 35 000 personnes ci doomi réew Palestine ngeen faat leen ëpp leen doole jaay leen doole képp ki tax ngeen faat leen yéen war ngeen wax kenn ci gàcca yéen kay bu ñuy wax gàcca
yéen la war a doon. kon loolu ay kàddu yu jokkalante la ginnaaw Ismaïla Haniyeh bu ñëwee foofu ca réewum Turquie te ki nga xam ne moo di Tayyip Erdogan daal di koy dalal ñu waxtaan loolu naqari kon waa Israël auditeurs yu Mouhalim info. léegi bu ñu jógee ci loolu auditeurs yu Mouhalim info waaw ba tey mën nañoo wéyal laata ñu jàll ci lee muy armée israélienne ba tey ñoom xam nañ ne faat nañu jaare ci benn avion bombardé koo xam ne daal nee ñu ab terroriste la bu bokk ci Hezbollah ku ñuy faat daal ko bokk ci Hezbollah la ñuy wax ne ab terroriste la tey jii itam armée israélienne kon daan nañu wax ne faat nañu ko ña nga ko faat itam ba tey ca Liban fa nga xam ne mooy dolluwaayu waa Hezbollah. waaju day waar ji di Ben Gvir nga xam ne ku doy waar la moom day dafa bind ci réseau social bi di Twitter di ñaawal waa Iran bind ca benn mot bu gàtt rek maanaam daal di leen ñaawal di leen moqué daal di leen ñaawal. loolu yi nag mu def moo waral Yair Lapid ci jiite opposition bu réewum Israël moom na nekkoon na premier ministre sax ci ay jamono daal di génn kon di tontu di ci wax bokk nee na daal Israël day mosuñoo am ministre bu doy waar nii ministre bu mel ne kii Ben Gvir mi kii li mu yàq ci kaaraangay Israël ak derub Israël bi mu yàq ci adduna bi Israël mosul am ministre bu mel nii ku doy waar la daal koo xam ne même Yair Lapid daal ne na kii moom baaxul ci Israël dansé la ci Israël waaye itam kuy yàqu derub Israël la ci addina bi moom Ben Gvir mi ki wax loolu kon mooy ki jiite opposition bu réewum Israël di Yair Lapid. léegi bu ñu jógee ci loolu auditeurs yi Mouhalim info mën nañoo wax ci lu ñeel waa Amérique yi nga xam ne kon daal dinañuy approuvé jaare ci seen chambre des représentants américaine daal dinañu approuvé tey jii benn loi boo xam ne kon fas nañu yéen a jox Israël lu toll ci 26 milliards de dollars dimbali ko ci wàllum kaaraangeem. chambre des représentants américaine da yaakaar naa mooy Sénat bi waaw ñoom kon daal dinañuy approuvé 26 milliards de dollars ñaar fukki milliards ak juróom-benn yoo xam ne dañ ko fas yéene dimbali Israël ci wàllum daal sàmm kaaraangeem di loo xam ne rek lu doy waar la waaye nag il faut mu jaarat itam ci congrès bi ngir ñu mën koo dëggal terewul nag am na ca Amérique ñoo xam ne ñi ngi naqarlu jëf ji nga xam ne am na da jàpp na daal di jël seen xaalis rek di yóbbu di jox ay nit di leen ci dimbali daal jàpp na ne loolu jaaduwul te ñoom ñooy fay taxi yeeg yu ni mel ba tey ci xabaari auditeurs yi Mouhalim info léegi yaakaar naa mën nañ jeexalee ci lu ñeel diggante Israël ak Turquie liñ ciy jeexale rek mooy luñ ci jàpp fan yi mooy day mel daal ñaari wàll yi xëy na dañuy nappante ki suufa la kon dañuy naxante ndax daal fi ni daal lu ñeel ñoom ñaar seen diggante moom daanaka kenn ku nekk ñoom daama la fi ne yaa ngi wéyal say activité waxatoo lu ñeel sa morom waaye day noppi googu day jàpp naa ne bu dee ci Israël moom du noppi moom damaa ragal ne kay dañu bëgg a woon Iran ni leen ñun amatuñ soxla ci yéen ba Iran fàtte leen ñu def leen ay mbir loolu daal laa njot waaye daal fa ñuy jàppale ne moom Israël waxatul waxi ne day tontu waa Iran waaye fi ne daal ca la mu nekk moom kon mooy concentré wu ci ñi nga xam ne kon ñooy ay alliés yu réewum Iran moo tax comme ni mu leen ko waxee attaqué nañ benn base militaire boo xam ne base militaire bu réewum Irak boo xam ne Israël tam dañ ko attaqué waxoon na leen ko ci xabaar bëccëg gi am na itam ay victimes yu mu jur amagul nag benn réaction waaye loolu itam lu doy waar la ndax base militaire la boo xam ne maanaam réewum Irak ci boppam ñoo ko moom te donte nag ca Irak foofee ñoom waa Israël la ñu wax mooy ñi fa doon faat dañoo nekkoon ñoo xam ne ay terroristes lañ ñu jël leen dugal leen ci arme bu réewum Irak moo tax ñu faat leen. lan moo doon réaction yi après daan ci ñëwaat bu ñu ci amaatee xabaar loolu daal kon auditeurs yi Mouhalim foofu leen la ci ay xabaar yu ñeel diggante Israël ak Hamas ci kanam tuuti tam ñu dox leen dig daje ci As-Samadiyya TV à partir de 21h ngir lu ñeel débat ci Moyen-Orient bi Mouhalim info.